alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wa salam ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk ci yàlla ginnaaw santaat borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal moo ki sahabaam radiyallahu anhum ak bépp jullit ila an yaritha allahu arda man alayha. mbokk yi amul luy am ci kaw suuf lu dul yàlla dogal. borom bi subhanahu wa taala liñ bëgg rek kay am. doo am lu dul yàlla dogal ci yow te doo ñàkk lu dul yàlla dogal ci yow. jaam bi bu demee ba gëm lii rek day noppal. jaam bi bu demee ba gëm lii day am fit dootul ragal ndax xam na ni qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. dara du la dal lu dul yàlla dogal. nit mënul dara, nit amul. moo tax boo gisee nit subhanallah di fi bàyyi julli ñaari rakka di fi bàyyi sujjóot, di fi bàyyi tàllal loxoom ñaan yàlla, di fi bàyyi jooy ngir yàlla, di fi bàyyi woo borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne du gëmmentu bay nelaw. keneen koo yaakaar, keneen koo wóolu dina gëmmentu day nelaw te sax day dee. subhanallah. ñépp a fi jóge, kenn rek moo fi des te moo fi des muy borom bi subhanahu wa taala. boo demee ba gëm yàlla wóolu ko doo ko ragalati lenn. di nga def li la war, li ci des nga bàyyi ko borom bi subhanahu wa taala. lu yàlla dogal rek loolu moom mooy lu gën ci yow. allahu akbar. lii yonent bi moom la jàngal sallallahu alayhi wa sallam, moom la jàngal sahaaba radiyallahu anhum. moo tax nga daan gis sahaaba yi, nga ci daan gis koo xam ne amul alal, soo ko xoolee en apparence il est pauvre. allahu akbar. mais du ragal borom alal, du ragal borom doole, du ragal kenn, ndax xam na ni yàlla rek a fi ne. yàlla rek boo ko xamee da ngay noppalu. moo tax benn nit yàlla day wax mu ne texe nee na ci ñett la nekk. mooy nit ki bu ko yàlla mayee mu sant yàlla, nekk ku reconnaissant. bu ko yàlla nattoo mu muñ. bu juumee ba daanu ci bàkkaar mu tuub, décidé ni dootu ci delluwaat jéggalu ci yéggalu yàlla, yàlla jéggal ko. nee na képp koo xam ne lii mooy sa programme dund texe. moo tax benn nit yàlla daan toog naan maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni xéewal yi ma jox xañ na ko ay jaamam yu bari. te kooku di wax loolu, nit yàlla boobu soo ko gisee dafa am problème ci bopp bi, amul kawar, ama, du gis, du dégg, dafa tëx, dafa am paralysie ci ay loxoom ak ay tànkam. mu naan alhamdulillah, maa ngi sant yàlla, alhamdulillahi alladi aafani mimma btala kathiran mimma xalaqa tafdila. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne li ma mayu ko ñu bari ci ay xéewal. benn waay romb ko ne ko mais yow lan la yàlla may? yow amoo kawar, doo dégg, te dangaa tëx, sa wax leerul, bu ñuy wax doo dégg bu baax, ba pare teg si silmax nga doo gis, am problème paralysie say loxo ak say tànk, nga naan yaa ngi sant yàlla. lan la yàlla may? mu ne ko maa ngi sant yàlla. mu ne ko way xat toskare ñeel na la, xanaa gisoo làmmiñ bi ma yàlla may, maa ngi ko ciy sant. lisaanan zakiran di tudd yàlla. nee na yàlla may na ma xol boo xam ne du ma ko mës a fàtte. te yàlla may na ma yaram, lépp lu mu ci teg rek damay muñ, xam ne lim ma teg daf may jegeloo yërmandeem, ndax yërëm ma dugal ma aljanna. waaye daf may jegeel boppam moom borom subhanahu wa taala, daf may yokkal ay tiyaaba moom subhanahu wa taala, jéggal ma samay bàkkaar. te fa ñu jëm suñ fa amee problème bàkkaar moo ko waral. képp ku am problème sa bàmmeel bàkkaar a ko waral. képp ku am problème yowmal qiyaama bàkkaar la. ku dugal aljanna ku ne bàkkaar a ko waral. nee na yàlla effacel ma samay bàkkaar. moo tax bokk ci yàlla, jullit day gëm yàlla, gëm ndogal, day noppalu. tey lan moo tax ñu bari dem ci ay jabarkat, ay seetkat, ay gisaanekat, te pourtant ñu ci bari dañuy julli. nee nañ sénégalais yi ñu ak ñoo bëgg julli, bëgg diine en général, waaye ñu ci bari dañu dem ci ay jabarkat ba léegi. dañuy woote te dañuy yónnee te dañuy takk seen yaram, dañuy takk seeni oto, dañuy takk seeni bag, seeni place, dañuy takk seeni table. dañ koy gis mu takk ay téere yu bari ci table bi, ndax nee na ay client la bëgg. place bi daf cee takk ay téere yu bari, nee na client la bëgg.
ndax bu ko takkul client du ñëw. kii moo fàtte yàlla. ana yàlla jalla wa ala. otoom bi daf cee takk ay téere yu bari nee na ndax accident la bañ. ana yàlla. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. yàlla rek a fi ne te pourtant day julli day woor amaana sax dem na Makka waaye yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam hadith bi j'aime bien le rappeler tout le temps. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam képp ku dem ci gisaanekat képp ku dem ci seetkat képp ku dem ci sànnikatu pettaaw